yàlla dina ko def yonent bi sallallahu moo ko wax te yonent bi yàlla moo ne du wax waxi mbóosóor maa yantiqu anil hawa comme ni ko xale yi waxee in huwa illa wahyun yuuhaa ak te mu nekk rahmatan lil alamin mu nekk yërmande ci mbindeef yëpp bii nag bale pompe la bii ñu créé ko ngir formation bii dañ ci sonn bu baax dañ dem ba bitim réew jàng ko génne ci ay dollars yu bari ñu ci sant yàlla bu baax te tamit bari le barkele moo ko gën moo tax ñu ngee ñaan yàlla lépp luñ ñooy def na barke bi jiitu balaa nit ki di ko naan bii dañ ko def maanaam boisson de djinn mooy zamzam miracle boisson la seytaan soo ko naanee fu seytaane nekk day torox ngir ne lii seytaane du koy jege ndax malayka yi ñoo koy bépp yi waaw fu mu sax dañ koy garde mu tudda xarmal bil arabiya pour suma mbokki taalibe yi waaye tamit loo jàngu doo doon sëriñam loo xaaru tamit du la fa fekk te foog nga tarbiw pour barke bi ñëw léegi kon continuité wu bii nii di pompe bi moom mooy bi nga xamante ne nii dañ koy mën a naan waaw bii mooy boisson bi dañ koy naan waaw bii pompe bi tamit dañ koy naan première utilisation dañ koy naan d'accord pour mu xam ne jàmbaar dugasi na jàmbaar bu góom yàlla bu yaakaar yàlla bu wóolu yàlla kon cela veut dire que kon kuy ut rek foog nga am composition waaw foog nga am composition waaw bii nii te bi en même temps paludisme daf koy faj ngir gàncax bi mooy bokk na ci luy faj paludisme mu dégagé ko soo xoolee ci notice bi waaw mun nga leen ko waxare pour donc yaa ngi gis ni que dafay leeral ay bët bu say ay bët lëndëm donc koo xamante ni aussi da ngay doon koo xamante ni da ngay mer gaaw di mer donc ak lépp loo xamante ni nii maanaam manque de chance la wala lu jëm ci ay yu nu ragal yi waaw donc yi nga xamante ne leen di ragal yooyu yëpp dafay mën a pare pour di ko mën a kii di xeex aussi ay jinne ak ay rab donc lépp lu jëm aussi ci ay parasites ci domaine bu mu ci mënti doon ci sa wàllu yaram daf koy mën a rek dimbali et puis lépp lu jëm aussi ci wàllu fièvre yaram buy tàng bu fekkee ne que am nga ko muy ñëw vraiment di ñëw di ñëwaat loolu daf koy faj paludisme da cee efficace daf koy traité comme ni ñu ko waxee aussi lu jëm ci wàllu infection ak bu mu ci mënti doon feebar boo xamante ni bu laal wàllu garab la ba pare di renforcer li nga xamante ni mooy sa yaram pour mu gën a am tawféex ak wér je crois que bii mooy zamzam miracle baa ngi nii bi bokk na ci cumbukaay habatu soda prophétique mooy zamzam miracle te dangay wër Sénégal ba mu daj yëpp ci ñun da nga koy gisee te wax dëgg ne yàlla xaar nañ ko toog nañ xaar ko ba yàlla def ci barke te nooy xamee ne dafa am sens soo ko utiliser mu jeex wallahi di nga ko jëndaat da nga koy naan mu ne man def may yëngal day mel ni ci biir pax laay dox xamal ne seytaane bi moo nekk di jiina dafay jiina jaar ci sa cati baaraam yi mu ne tes mu dem te di nga am jàmm non c'est que te def laay sama xarit la mais xaw naa ko mere tuuti quoi depuis ma xamante ak yow léegi mu def 5 à 6 ans wax dëgg yàlla am naa fa ay bagages barki dem boo jaay lañ ma defal ventouse wax dëgg yàlla sama xarit bi càmm defal massage bu am solo depuis boobaak léegi ma am tawféex mais wax dëgg yàlla yii nii man mosuguma ci am moom miracle bi. maa ngi dégg maa ngi def publicité bi. kon maa ngi jéggalu. ah loolu moom pare loolu moom vraiment kaala ok donc comme ñu ngi ko gisee bii mooy pompe bi bii moom mooy sirop bi zamzam miracle donc bii itam la ñu indi xam naa nous sommes presque au terme de l' émission. donc avant ñu joxaat suñu papa moom itam mu def ñaan. wax ñu aussi lam la ñuy dénk. bii aussi dafa bii mooy jéewoo pommade de sauvé. jéewoo pommade de sauvé 100% naturel. mooy ñi nga xamante ne xanaa seen bopp yi jigéen ñi. waaw exactement waaye nag xoolal. jéewoo pommade de sauvé. dama ko tuddee jéewoo. jéewoo. jéewoo ku jéewoo. jéewoo. alhamdulillah. suñ wëllëre la ci yàlla. te bugga ñu lool di ñu ñaanal. fuñ ko yëg ak fuñ ko yëgut. te mu nekk tamit kuy digle lu baax. ak day tere tamit lu bon. gom alquran ak sunna moo tax ma ne ko yow li ma lay delloo ci rek mooy ma tuddee la produit. mu ne ma pommade de cheveux. mu ne ma Ibrahima ñun
ñun ñëpp bindee fi yàlla yëpp diis nañ suñ soxla ci jalla jalaalu wa azza kamaalu zul izzati wal jabaroot pour yal na yàlla def barke ci produit boo ma tuddee te tuddeewuloo ma ko pour intérêt tuddeewuloo ma ko tamit pour contrat te ma ko tuddee pour kóllëre sama diggante yow ci yàlla ñu yaakaar yàlla wóolu yàlla gom yàlla maa ngi ñaan yàlla produit bi adduna bi yëpp gis ko te ku ko laal ba tey sa karaw day jooru ci gannaaw loolu moom yàlla rek moo tax ma koy seede te li may wax tamit raqibun wa atid ñu ngi si sama loos di wax bii jaay nañ ko amutoon ticket 3 ans ñu ngi koy jaayee noonu te nit yi ñu ngi koy jënd kon xamal ne lu doomi adama di jënd te amutoon ticket léegi rawatina soo fa defee lan ak lan la mooy def contact yi ak bii baax na si jigéen yi de non c'est vrai jigéen yi nag buñ leen fàtte DJ yow da nga dee fàtte jigéen yi de man jigéen yi laa àndal non man moom ñoom laa àndal baax na non c'est vrai ndax tey ji li nga wax ni c'est très important ndax man personnellement comme publicité ni ma koy defee bëri na ngay wax jéewo te waaye te comprendre ma donc léegi aussi ñi may jàmbat karaw gu dagg wala sama karaw gi dafay ni muy saxe rafetul dafa am ay karaas bëgg naa karaw et tout donc je crois que bi lañ leen di conseiller moom mooy jéewoo pommade de cheveux 100% naturel la bokk na ci li nga xamante ni moom mooy produit yi Habbatu Sauda defaral seen bopp donc gëstu ko ba xam exactement ci lan ak lan lay dox te lépp nekk tawfeex pour askan bi donc xëy na li ñu jëral ci waxtu moom moo tax ba benn moment dinañ toogaat ak diir indiwaat yeneen présenté ko askan bi inchallah donc kon tey ji ngeen xam ni que sérité bi gi sama taabal ji moom mooy pommade ya salaam pompe ya salaam comme ni ñu ko waxee donc dama kii émotion bi ma jàpp quoi donc pompe ya salaam bii nga xamante ne tawfeex la ak jàmm donc am solo trop waa koy kii kay noonu la sax non continuer nga kii ma waaw donc léegi gis nga xoolal gars yi nga commencé daw sax quoi pompe ya salaam yàlla suñu borom def mu nekk jàmm joo xamante ni ñëpp ñiy seetaan aussi ñi nga xamante ni way en même temps day mën a duggaale ci sa biir yaram lekk vraiment wala ne lu dagan la nga commencé ko utiliser ko ñëpp xam ni lu am solo la kon donc pompe ya salaam bi mi ngi nii ku am ay rap la wala ku am ay jinne di gént seytaane wala nga bëgg am chance déposer pour am visa ak yu mu ci mënti mel. ak directeur yi man yërëm naa directeur yi ak xoo yi leen dee caw rek di ñu caw rek wallaay dama leen dee sóoraale nag c'est très important kon képp kuy kilifa ak ku munti doon rek war ngaa mën a am pompe ya salaam bi continuité bi aussi nekk Zamzam miracle bi nga xamante ni comme ni ñu ko waxee grain yi nga xamante ni moom moo ko composé malaaka yi ñoom ñu leen di sàmm te fu ñu munti nekk seytaane du taxawaalu fa mën a taxawaalu donc lépp ci base bi nekk base u Zamzam kon ngeen gaaw rek dem uti jiko bii nag aussi moom mooy jéewo pommade cheveux am solo trop pour jigéen ñi nga xamante ni aussi seen karaw mi ngi dagg ngeen doxantu ba fële ci Habbatu Sauda prophétique et pour mën caa am et puis li ci gën a neexati mooy baax na c'est naturel mais prix bi tam vraiment dama yaakaar ni sax da ngeen di maye parfois quoi. daa yomb trop. waaw waaye du ma wax prix bi. waaw non ñu woo ko wax daa yomb trop et puis xam nga man damay jaay comme man déjà man tam baana bu mag laa samay prix kon papa daanaka ñu ngi ci jeexitalu émission bi vraiment bi ñu ñëwee commencé ko ci yow wax dëgg yàlla nga jox ñu ay seede léegi nga dégg aussi suñu xarit bi wax dëgg yàlla li mu fi wax yépp bu fekkee ni que yaa ngi ko jur yónni ko. mu nekk ci mission nga toog di ko dégg muy def lii ba très rapidement lan mooy doon sa yëg-yëg ak lan ngay doon loo koy dénkaale ma ko dénkaale ko aussi suñu téléspectateurs yi. alhamdulilah garab bu ñu la woon nii. yëpp dëgg la. maa ngi ñaan yàlla mi dara teewul. garab bi képp ku ko jëfoo yàlla na ko yàlla jox ndam. su fekkee ne ku feebar la yàlla na ko yàlla wérloo. su fekkee ne ku am jafe-jafe la yàlla na ko yàlla delloo ci sago am. amiin amiin ci barke Fatiha salaatul Faatiha. amiin amiin yàlla. naka ni daal. man suma xol dafa fees. alhamdulilah jébbal naa la mbir mi. alhamdulilah émotion bi ñu ngi koy sentir wax dëgg yàlla sama waa ji la may doon kaddu tàggoo yu dul tàggoo. waaw kaddu tàggoo maa ngi sant yàlla bu baax. di sant tamit réew mi yëpp. ngeen ne réew mi su amee jàmm rek di jee dañuy am jàmm. ñu ñaanal réew mi mu am jàmm bu baax. nañ ñaanal suñ njiit yi. loolu suñ diine moo ñu sant ñuy ñaanal suñ njiit yi.
njiit dañ koy